asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi leen nuyu yéen ñi ñuy seetaan ñëpp ñu leen nuyoo fii ci Daaray Kaamil Bibliothèque Cheikhoul Khadim maa ngi tudd Serigne Fallou Ndiaye bokk ci membre secrétariat bi fii ci Bibliothèque Cheikhoul Khadim bi nga xam ne sëñ Fadje dara moom moo ko jiite. màggal gi bu jubsee rek dañ koy waajal ci li nga xamante ni moom mooy li sëñ bi fonk loolu muy xam-xam ngir nit ñi mën a xam moo tax màggal jubsee dañ koy préparer ak lu toll ci juróom-benn conférence ay conférence yoo xamante ni ay thèmes yu am importance lay doon lu mel ne xidma lu mel ne ak ay teggin lu mel ne nit ki dañ lay gën a mën a jëfandikoo lislaamam ak lu mel ne mag ñi àndoon ak sëriñ bi lu ñu ànd woon ak ñoom loolu lépp li ñu jublu rek ngir sensibiliser ñi nga xam di ñëw ci dëkk bi ak thèmes yoo xamante ni dana war may dëkk bi. noonu lañ koy programmé ba nga xamante ni bu desee ñeenti fan ci lay jeex kon ñu ngi koy teeroo ci li nga xamante ni mooy xam-xam ak tasaare njàngaleem Cheikhoul Khadim par rapport ak contexte bi ñu nekk Covid 19 bi dañ daan def ay conférence yu mag yoo xamante ni dañuy invité ay nit invité mbooloo mu bëree bëri am nañ ci benn salle de lecture su ko defee ñoom fa la ñuy ñëw ñu daje fa su ko defee ñu tànn ci lenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi jagleel leen bis yooyu su ko defee ñoom it ñu mën koo teewee. léegi nag bi nga xam ne ñëw nañ ci agsi nañ ci contexte coronavirus bi par rapport ak mesures barrières yi dañoo mujj nga xamante ni ñi ñuy invité du passé gën ngaa bëri ay 20 personnes pour mën a sàmmanteeg mesures yi. après nag li ci des nag dañu koy suñu collaboration ak site internet yi la ci dëkk bi ak télévision yi ci lañ koy jàllale ngir mi gën a mën a tasaaroo. bibliothèque bi moom amul yenn sart yoo xamante ni nit ki teg nañ ko yuddul ñu xam kii ñëw mooy kan. ginnaaw bu ñu ko identifié bu fekkee dafa jóge ci lu mel ne université wala dara dana am carte bu dee élève la dana am carte bu dee étudiant dana am carte ngir ñu xam ko bu dee yooyu yëpp amu ko it day indi carte d'identité lay indi rek ñu identifié ko téye ko diir bi nga xam ne mi ngi toog di lire dañ koy garder bu paree ba noppi ñu jël d'identité delloo ko fekk booba enregistré nañ identifié nañ ko ba xam moom mooy kan def ko ci registre bi mën ko ca bàyyi bu xasee ñëw nag moom. bépp xam-xam bu mu soxla rek moom disponible na fii xëy na dafa gën a siiwee ci turu Daaray Kaamil boo ko déggee dafa ne ay kaamil ak ñoo fi ne naam am na ci salle boo xam ne kaamil rek moom moo fa ne waaye ci gàttal rek bépp xam-xam bu nit mën a soxla rek ma nga fa parce que sëriñ bi daanaka mën naa ne bind na ci lépp luy doxal adduna lu mu mën a doon rek projet de société lépp bawul dara su ko defee noonu lay demee ñu jox la nga lire amul yenn conditions yi ñu la ci teg amul moom gratuitement amul lu ñu la ci teg. xam nga dañoo am salle de lecture boo xam ne spécial xam-xam yi ma la wax yëpp dañoo am spécial salle boo xam ne alxuraan rek moo fa ne am yeneen salle yoo xam ne xasiday sëriñ bi rek moo fa ne ak témoignage yi nit ñi def ci moom am yeneen téere yoo xam ne bitim réew lañ ko jëlee lu jëm ci lu mel ne exemple doxinu àdduna médecine géographie agriculture yu demee noonu yooyu yëpp su ko defee nit ki bu ñëwee moom mooy xam parce que bibliothèque bi rëy na rëy goo xam ne mënul xam affaire bi fan la ne moom may wax lim soxla bu ko soxlaa spécial salle de lecture boobu am na responsable boo xam ne moom moo fa ne gannaaw bu mu jaaree ci secrétariat bañ orienté ko ba yàggee day wax lim soxla rek kooku dana ko mën a génne jox ko waaw nga xam ne du ci am benn jafe-jafe. ki nga xam ne moom moo ko fi taxawal mooy ñetteelu xalifa sëñ Touba sëñ Abdoul Ahad moom moo ko créé ci atum 1977 boobu la ko créé woon liñ ci jublu woon it tasaare njàngaleem sëriñ Touba ak dëgëral diine l'islam ak dëgëral yoonu sëriñ bi loolu rek moo taxoon mu def ko bi mu ko defee atum 1977 nag def na ci ay millions yu takkoo moom moo tabax bi ba noppi yenn téere yi mu wut ay machine yenn yi ñu moole ko fii defare ko fi ba noppi mu jox ci lenn ci njabootu sëriñ Touba ñu bind ay kaamil alxuraan ñu indi ko fi après it moom it mu yónnee la ay délégation bitim réew ñu wut yeneen téere yi nga xam ne jamono daf koy soxla ñu boole yëpp def ko ci fii daal barab la boo xamante ni rôle am mooy barab bu xam-xam la parce que nit ñaa ngi fi jariñu nit ñaa ngi jóge fu ne ci régions yi di ñëw di fi sàkku xam-xam di fi jariñu maanaam nosee nañ ko noo xamante ni ki nga xam ne day gëstu ci yoonu sëriñ bi bu ñëwee bu ñu xamee lan la bëgg rek du am jafe-jafe ñun dana fekk ñi fi nekk waajal nañ leen ci langue bu mu mën a doon rek waajal nañ leen ba nga xam ne danañ mën a xam am na ñoo xam ne dañu fay ñëw pour gëstu xam-xam waaye am na ñoo xam ne dañoo ñëw it pour siyaar rek loolu moo leen tax a jóg.
bu dul màggal moom bis yëpp la ñuy liggéey am des àllarba mercredi rek lañ dul liggéey waaye toujours la ñu ngi fi 8h ba 18h. waaw xanaa sant leen rek sant presse bi di leen ndokkee rek ndax wax dëgg yàlla seen liggéey rafet na lool tax na ñi amoon yéene ñëw ñu fañ toog ñi ngi dund màggal gi ak ñun di ñaan rek liggéey bi sunu borom barkeel ko te coono yi ngeen ci daj lépp rek li sëriñ bi diggee ci ku màggal bis bi yàlla ngeen ci dajeek moom barke Cheikhoul Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.